Missirah TV, la chaîne toute actualité culturelle et religieuse. nu borom mi jéggale mu gooni nu jéggal ci darajay sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maa ngi leen di ziar bu baax te di leen ndokkeel ci weeru rëy wiinu tat bi muy weeru gàmm di weeru sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëpp xam nañ li ci nekk ñëpp xam nañ bis biñ ciy séentu yàlla nañ ca àgg ak jàmm ak salaam te dundal ko ci dundal wi ko war a dundale te mu jural ñu la nga xam ne moom la dundal guddik sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di jural ko def bu ñu waxee weeru gàmmu xel yépp dem ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moomu nga xam ne moo doonoon njiit li waaye moo doonoon royukaay bi moom sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom la yàlla tànn defar ko ba mu bëgg ba mu mel ni mu bëgg doomu aadama mel ni mu teg ko ci sunu kanam ne xool leen ci moom royukaay baa ngi noonu mbokk yi maa ngi fàttali sama bopp te di leen fàttali ne suñu borom subhanahu wa taala mi ngi ñuy dénk ci alquranul karim ne na ngeen topp yàlla te topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu leen bokk ci ñi nga xam ne dañuy leen di wax ay wax yu leen amal njariñ ñu ne dégg nañ ko te fekk dégguñu ko wala takunu kalladina qaalu sami'na wa hum la yasma'un bokk yi xam nañ ne njiit wala royukaay bu baax bokk na ci li gën a mën a dimbale aw askan bu mu mën a doon ci ñu tabax seenu askan ci melokaan yu baax ak doxaliin wu rafet ak jikko yu baax yoo xam ne day doon lu ñuy làmb di ko daj di xool di ko gis waaye di doon rek lu ñuy dégg ci ay téere wala ñu koy jàng ci ay këyit moom yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam moo doonoon royukaay bi waaye moo doonoon njiit li nga xam ne moo jiite woon mboolem mbindeef yépp te mboolem melokaan yu baax yi tax nit mat njiit dafa daje woon ci moom sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mboolem jikko yu teey yu rafet yii daje ci nit ba tax mu mat njiit dafa daje woon ci moom sayyiduna Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam mu doonoon koo xam ne ña jamonoon teewoon ak moom lii ñuy wax ci ay jikko yu baax ak melokaan yu rafet daawuñ ko dégg rek di ci yem daawuñ ko dégg ci wala ñu koy jàng ci ay téere waaye dañoo gisoon jëmm joo xam ne dafa nekk ci seen kanam li ñuy jàng ci téere yi moom mu di ko jëf ci seen kanam ñu di ko gis di ci teg seen bët di ci man di roy itam ñu koy gis seen xel dal ci seen xol sedd ci kenn ku nekk ci ñoom di def kam kattanam ci jéem a roy ci moom ndax xam nañ ne kii mooy royukaay bi nga xam ne ku roy ci moom da nga gindiku da nga texe fii ci àdduna ak ci àllaaxira li tax ñu ne mboolem melokaan yu baax ak jikko yu teey yi daje ci nit ba tax mu man jiit daje woon na ci sayyiduna Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam danoo laajoon sayyidatuna Aïcha te bokk na ci ñi ko gënoon a jege gën koo xam lan moo doonoon jikko yi sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne jikkoom de moo doonoon alquran am ci beneen riwaay mu wax ne moom de daanaka dafa meloon ne alquran bi dox ci kaw suuf alquran téere bi nga xam ne ni yàlla bëgg ñu mel ni ci sunu digganteeg sunu borom sunu digganteeg sunuy morom sunu digganteeg sunu jëmmi bopp ak li nu wër lépp ci alquran jooju la ko suñu borom subhanahu wa taala def yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag kii ko xam lool bañ ko laajee dana jikkoom moo doonoon alquran kon li muy tekki moo doonoon royukaay bu mag bi moo doonoon njiit lu mat li sëkk njiit mu doonoon njiit loo xam ne ku ko topp dana la yóbbu ba nga àgg ci sa borom te doo am benn gàllankoor ci saw yoon mu doonoon njiit li gën ci li doomu aadama mas a xam ci ku ko mas a jiite ak li muy yàgg-yàgg lépp itam mu doonoon ab yarekat ab jindeekat koo xam ne ku ko topp dana la teg ci aw yoon waaye loola mi ngi ko doon defee ci ay defiinam ci ak jëflanteem ci digganteem ak nit ñi digganteem ak boromam laata muy ñu koy wax mu di leen di jariñ waaye daf ko daan jëf ñu di ko gis di ko roy ci moom kon moom sallallahu taala alayhi wa sallam yàlla daf ko yónni ngir mu doon njiit li ngir mu doon royukaay bi ñeel mbindeef yépp moom yàlla nag moo gën a xam
ñi muy tànn di leen def njiit di leen def ay royukaay wallahu a'lamu haythu yaj'alu risalati moom yàlla moo gën a xam ñi muy tànn di leen yónni ci nit ñi ak di leen def ay njiit ak di leen def ay royukaay moom moo ko xam te du ci juum mukk itam ndax yàlla moom moo gën a xam mbindeefam yépp alaa ya'lamu man xalaqa wa huwa al-latifu al-xabir kon moom yàlla moo ko def muy njiit li di royukaay bi ñeel mboolem mbindeef yépp ñuy yaroo ci ak njubam di gis ci jëmmam lii firi alquran karim ji nga xam ne moom la ñuy jàng saa su nekk li ci nekk ci ay jikko yu muy digle lépp ñu gis yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam di ko def te li ci nekk ci ay jikko yu muy ŋàññ kenn mësta gis mbaa mu dégg ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam mës na caa jaar kon loolu day tekki ne njiit noonu la war a mel waaye wërta doon koo xam ne day mel ne li muy wax ak li muy jëf da du doon benn te day am ñoo xam ne yàlla day dogal dañuy doon njiit waaye seeni xol dafa tawat seeni xol dafa feebar li ñuy wax bokkut ak li ñuy jëf te li ñuy jëf it duñ ko wax mukk yàlla nag waxoon nañ ci alquran ay xeetu njiit am na fu mu wax ne wa ja'alnaahum a'immatan yahduuna bi amrina am na ay njiit yoo xam ne maa leen def njiit waaye dañuy gindee di teg nit ñi ci siraatal mustaqim waaye am na yeneen njiit nag wa ja'alnaahum a'immatan yad'uuna ila an-naar wa yawma al-qiyaamati laa yunsaruun am na njiit yoo xam ne mu ku leen topp sawara lañ la jëmee yàlla ci yàlla musal te loolu mooy njiit yi nga xam ne dañoo amee ak naafeq di wax loo xam ne duñ ko def di def loo xam ne duñ ko wax mukk ñooñu nga xam ne seeni wax mënta jariñ kenn buñ doon taxaw di waare tey ba suba du leen amal benn njariñ te loolu mel na xaw naa bari ci jamono te bi mu fi xewee itam yàgg na am na kenn ci mag ña bu yàgg kuñ mosoon a laaj ne ko lan moo tax wala boog am na ku ci mosoon a wax ne boroomu xam-xam bu fekkee ne jëfewut xam-xamam ay waareem du amal kenn njariñ du dugg ci benn xol day romb seeni nopp di jàll kem ni nga xamee ne noonu la li muy wax ni mu ñàkk a nekkee ci ab xolam noonu lay rombe ci noppi nit ñi jàll waaye kenn du ko ci jariñoo am na kenn ci mag ñi bu yàgg kuñ laajoon ne ko lan moo tax waxi gaa ñu baax ñu njëkk ña gën a am njariñ sunu waxi tey jii kilifa gu tontu ko ne ko ñoom dañ doon wax ngir yàlla ak liggéeyal lislaam ñoom dañ doon wax ngir nit ñi mën a xam yoon wi ni jaar ba mën a mucc ci àdduna ak ci àllaaxira ñoom dañ doon wax ngir wut ngërëmul yàlla tey nag daa bari ñuy wax ñoo xam ne seen bopp ak seen bakkan la ñuy wane moo leen tax di wax sàkku ngërëm mul nit ñi ak sàkku àdduna moo leen tax di wax loolu moo tax seeni wax du am njariñ na mag waxi mag ñu njëkk ña amee woon njariñ moom yonent bi nag sallallahu taala alayhi wa sallam mooy royukaay bi ci anam yépp ni ma ko waxee léegi alquran ci la suñu borom def lépp lu mu bëgg nit mel ni te moom moo jëloon alquran li ci nekk lépp mu jikki woo ko daan ko doxal te kenn mës ta dégg mbaa mu gis lu alquran di tere ñu ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam def na ko kon moom moo matoon royukaay moo matoon njiit ci lépp ci mboolem wàlli dund gi yépp ci digganteem ak boroomam digganteem ak nit ñi digganteem ak ay njabootam ay soxnaam ak i doomam digganteem ak ay dëkkandoom yépp fenn fu ci nekk dafa amee woon ay melokaan ak i jukko yoo xam ne tax na mu mat ca sëkk njiit tax na mu mat ca sëkk royukaay nga xam ne képp koo xam ne kon bëgg nga am aw doxiin wu jaar yoon sa digganteeg sa boroom sa digganteeg say moroom sa digganteeg say njaboot sa digganteeg say dëkkandoo ak sa mboolem wàlli dund yépp rek saa boo ci bëggee am doxiin woo xam ne wu jaar yoon lay doon fexeel ba xam ni yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam daan doxe ngay jéem a doxe noonu bu dee digganteem ak boroomam daf daan nekk di jaamu boroomam jaamu goo xam ne day mel ne yàlla daf ko bind ngir jaamu ko rek amut beneen mission bu muy def guddi gu jot muy taxaw di julli di naafila ba ay tànkam di neewi te buñ ko laajee lu tax ngay def lii mu ne xanaa duma doon ab jaam buy sant boroomam afala akuna abdan shakura digganteem ak saxaaba yi dafa doonoon seenub royukaay bu mat sëkk waaye doonoon seen njiit loo xam ne dafa amoon ci ñoom yërmaande
loo xam ne dafa amoon ci ñoom ak neex deret njiit loo xam ne dafa wàcce woon boppam ci seen kanam bu ñu fàtte ne mooy ki gën ci li yàlla bind mboolem bindee fi yàlla yi moom sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ci gën te teewul moom la yàlla wax ne ko waxfid janaahaka lil mu'minin na nga wàcceel sa bopp ci kanam jullit ñi waxfid janaahaka liman ittabaaka min al mu'minin na nga wàcce sa bopp ci ñi nga xam ne ñoo ànd ak yow ci jullit ñi kon ku wàcce woon boppam la daan jëflanteeg nit ñi ci kenn ku nekk fam toll ak nam xame ak nam mane ndax xam nañ ni nit ñi ak ni leen yàlla bindee dañoo aajowoo njiit loo xam ne njiit lu bari yërmande lay doon njiit lu lewet loo xam ne seen réer giñ réer seen néew doole giñ néew doole seen ñàkk a matal li ñu war a def du ko taxa deltu ginnaaw du ko taxa taxaw ci def li nga xam ne moom mooy waru garam ci di leen teete ci di leen yee di leen laabiire di leen teg ci yoon wi nga xam ne ku ci jaar dana mucc tey ak ëllëg doonoon tam koo xam ne ci digganteem ak ay njabootam matoon na ci sëkk royukaay damaa wax sànq ci ginnaaw ne mooy ki yàlla tànn teg ko ci suñ kanam ci anam yépp kon ni ñuy yore kër ci moom lañ ko war a jànge sallallahu taala alayhi wa sallam yoroon na kër soxna yu bari ne fa lii xew ci biir soxna yi def ci xew waaye mu koy régler ci anam goo xam ne anam gu mucc ayib la kon ku bëgg a yor kër te kër ga du rëng-rëngi seetal doxiinu sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga roy ci moom te def ne moom boo ko defee rek li nga ci bëgg lépp ci sa kër da nga ko ci am kon tig tënk sayyiduna Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam mooy njiit mooy royukaay bi nga xam ne mboolem melokaan ak jikko yu baax yi tax nit mat njiit mat royukaay daje woon na ci moom kon bu ñu bëggee am doxin wu sell wu leer ci sunu diggante ak sunu borom ak sunuy diggante ak sunu morom nanu jàng jaar-jaar ak doxaliinu sayyiduna Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam buñ ko xamee buñ ko jëfee rek ñëpp danañ am jàmm ñëpp kenn ku nekk saw doxin dana leer te dana sell yàlla ñu yàlla defal ndimbal ak tawfiq yàlla ñu yàlla defal jàmm ci réew mi te def ko ci réew jullit yëpp yàlla ñu yàlla barkeelal sunu yëngutu yëpp yàlla ñu yàlla jéggal te jéggal mboolem jullit ñëpp ak fi mën a nekk amin Missirah TV, la chaîne toute actualité culturelle et religieuse.